lépp loo xam ne lu ñu tiis mu nekk nit koo xam ne rek nit ku ma jàppale man dama jaar ci accident mooy accident lay man maa ci nekkoon si la rescapé mu jël ma teg ma ci oto jël ñu oto teg lu ne mu def lu suba ba ngoon lu ma def social moom damay toog mu naan ma yow bureau bi ñëppay toog mu ne ma Amina dama la bëgg dama la ñeewante dama la yërëm loolu lañ mujjee wax man ak moom démb météo ba ma solee salle bi loolu la ne ko vidéo ñu mu ne laa liyoon tey lii métti daal suñ kaw parce que mar bi si guddi mun naa ni jeudi dañuy teg oto bi ñëw la lépp ñëw la ñu toog météo dañu jox ndogu ñun ñoo seen ndogu lii ñëw ànd suñ ko muy nit ku baax muy nit ku social ànd naa moom dem partout dans le monde dem naa moom Allemagne Suisse Belgique fu ne mais fuñ tourné daf ñuy teg dans une bonne condition kenn xiiful kenn marul yenn saa yi am na 6000 employés yoo xam ne doomu réew mi plus de 200 xamu leen te mu ngi leen di fay weer weeru koor bi ba mu commencé ba tey chaque jour jeexee mu ne dugal leen fii lii dugal leen fii lii dugal leen fii duñ ne ba 4 heures du matin ci ay def lu ndoxal lay jooram bi def la ko ci am na mais tey ñun Sénégal perte ñun tamit perte nañ ñun njabootam bi nga xam ne xamee woo ko sax doom bu mu jur ak bu mu juróom loolu métti nañ ci Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.